Ahmadu Bamba Ahmadu Bamba wàcc nga wàccaale ndeysaan am nga neex ma keroog ba mu lalee der ba ca géej ga keroog ba mu lalee der ba ca géej ga keroog ba mu lalee der ba ca géej ga sigal na Rasulillah sigal na lislaam Ahmadu Bamba wàcc nga wàccaale ñépp am nga neema keroog ba mu lalee der ba ca géej ga keroog ba mu lalee der ba ca géej ga sigal na Rasulillah sigal na lislaam Ahmadu Bamba wàcc nga wàccaale ñépp am nga neema keroog ba mu xëyee fa Mbàkke Baari liggéeyal yonen yeesal ngiram ma Ahmadu Bamba wàcc nga wàccaale ñépp am nga neema canta war ngir Xaadim bégal fi dunya canta war ngir Xaadim bégal fi dunya bég fa diggante ba bég la bisu bu xiyaama Ahmadu Bamba wàcc nga wàccaale ñépp am nga neema wala nañ ko gaynde ubbi leen cim taax wala nañ ko gaynde ubbi leen cim taax xontu gaynde ga juróom tàndarma wala nañ ko gaynde ubbi leen cim taax muy xontu gaynde ga dëgg mbooloo tàndarma wala nañ ko gaynde ubbi leen cim taax xontu gaynde ga juróom tàndarma wala nañ ko gaynde ubbi leen cim taax muy xontu gaynde ga dëgg mbooloo tàndarma wala nañ ko kaw na mu jublu ba mu tëmbe nga àggul ca mbërëma wala nañ ko gaynde ubbi leen cim taax muy xontu gaynde ga dëgg mbooloo tàndarma wala nañ ko kaw na mu jublu ba mu tëmbe nga àggul ca mbërëma wala nañ ko gaynde ubbi leen cim taax muy xontu gaynde ga dëgg mbooloo tàndarma wala nañ ko gaynde ubbi leen cim taax xontu gaynde ga juróom tàndarma wala nañ ko gaynde ubbi leen cim taax muy xontu gaynde ga dëgg mbooloo tàndarma muy xontu gaynde ga Ahmadu Bamba juróom tàndarma xontu gaynde ga dëgg mbooloo tàndarma Mami Seex Sidi Muxtaar muy xontu gaynde ga Ahmadu Bamba juróom tàndarma xontu gaynde ga ndeysaan dëgg mbooloo tàndarma wala nañ ko kaw na mu jublu ba mu tëmbe nag wa àggul ca mbërëma wala nañ ko gaynde ubbi leen cim taax muy xontu gaynde ga
tëmbee ndagwa àggul ca mbër ma ndagwa àggul ca mbër ma keroog ba mu tëmbee ndagwa àggul ca mbër ma ndeysaan ndagwa àggul ca mbër ma mami Seex Sidi Muxtaar keroog ba mu tëmbee ndagwa àggul ca mbër ma ndeysaan ndagwa àggul ca mbër ma ba mu tëmbee ndagwa àggul ca mbër ma ndagwa àggul ca mbër ma sëñ Fadilu keroog ba mu tëmbee ndagwa àggul ca mbër ma ndeysaan ndagwa àggul ca mbër ma keroog ba mu lalee der ba ca géej ga der ba ca géej ga keroog ba mu lalee der ba ca géej ga der ba ca géej ga gël na rasulillah gël na lislaam wane nan ko gaynde waay ub leen jimta man samba muy xondu gaynde ga dogi moo gànnaar ma keroog ba mu lalee der ba ca géej ga der ba ca géej ga keroog ba mu lalee der ba ca géej ga der ba ca géej ga keroog ba mu lalee der ba ca géej ga der ba ca géej ga gël na rasulillah gël na lislaam wane nan ko gaynde waay ub leen jimta man samba muy xondu gaynde ga dogi moo gànnaar ma canta war ngir Xaadim bég la fi dunya bég la fi dunya canta war ngir Xaadim bég la fi dunya bég la fi dunya canta war ngir Xaadim bég la fi dunya bég fa diggante ba bég la bisu bu xiyaama wane nan ko gaynde waay ub leen jimta mam samba muy xondu gaynde ga dogi moo gànnaar ma canta war ngir Xaadim bég la fi dunya bég la fi dunya bég fa diggante ba bég la bisu bu xiyaama wane nan ko gaynde waay ub leen jimta mam samba muy xondu gaynde ga dogi moo gànnaar ma bég fa diggante ba Ahmadu Bamba bég la bisu bu xiyaama fa diggante ba ndeysaan la bisu bu xiyaama ak Seex Saaliw bég fa diggante ba Ahmadu Bamba bég la bisu bu xiyaama fa diggante ba ndeysaan la bisu bu xiyaama bég fa diggante ba bég la bisu bu xiyaama nan magali Tuuba bég fa diggante ba bég la bisu bu xiyaama ndeysaan